naka Leewtoo. waaw Leewtoo ñu ngi fi di daw rek. di daw ah Diop bi mi ngi naan si xamee. dóor mu daanu ko waaw. sa jumeau waaw sa jumeau sama moitié la. waaw ku ma gis ko. ndeysaan loolu dëgg la waaw. kon neex na ma lu ko metti na ma loolu la yàlla doon. waaw ñun dañuy gis loolu ci làmba yéenay àndandoo ñëw ànd dellu Diop bi pare yéenay ànd dem donc wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon ay seex la ñu mën a. noonu la noo gisee fu mu nekk nii am loolu lay at fu mu nekk mu daal moom kese fa nekk jàppal ne maa ngi léegi kon ma jox leen benn slogan laa leen bëgg a jox yaay moom mooy yow point jeex na ko laal mooy Baru mooy Babacar noo gisee journée Gaston Production mu organisé ko classe bi ñu liggéeyoon ko mu bari woon coow gars yi naan final bi day am du am Doudou Sané Thiatou Yarakh ba tey final bi am malgré tout ak situation bi nga xam te ne moom moo di situation bi nga xam te ne moo di Thiatou Yarakh tey mu war a fas yéene ñëw bëri jàkkaarloo Doudou Sané ñëwal ma ci événement bi d'abord noo ko gisee jàngat bi nga ci am ak coow léegi yëpp nga ñëw décortiquer ma combat bi. bon Gaston Production dañ leen di féliciter. parce que génne nañu ay talent ya nga xamante ne ëllëg mën nañu bokk ci ñuy téye làmb. Thiatou Yarakh avant classe bi. dafa xawoon na suul dëgg la ndaanaan la. waaw mën na bëre. mën na xeex. intelligent na. mais avant classe bi ñu bëri xamuñu ko woon. dëgg la. ñu bëri xamuñu ko woon. xamuñu ko woon ci wàllu bëree ci wàllu bëree. waaw ci wàllu yeewu. mental bi technicité. ñu bëri xamuñu woon li nekk ci moom au fond. effectivement waaw mais ci biir classe bi. ci la génnee performance nga xamante ne bii moo tax tey. kenn mënul tudd làmb te doo ko tudd. te doo ko ci boole. mi ngi noonu. moom Thiatou Yarakh. waaw Doudou Sané. nekkatul mbër mu ñuy présenté. parce que avant muy dugg ci lutte simple. lutte avec frappe bi dafa toj simple. simple waaw. dafa toj simple. wane ay preuve am. def li nga xamante ne bii mooy ay performance. ci li nga xam ne moom mooy classe bi. mais coow li amoon ci diggante Doudou Sané ak Thiatou Yarakh su ma ciy dellu si waat. dama naan malentendu moom moo amoon entre staffu Thiatou Yarakh ak staffu Gaston Production. mais bu toog waxtaanee rek bu toog waxtaan amee rek. solution mën na am. au début waaw au début ca début ba. waaw ca début ba mais ci fin bi tamit. fin bi ci toog waxtaan la mujj. waaw bu ñu koy waxee guerre mondiale sax ci table la mujj. toog waxtaan bi mu amee. boo yób Thiatou Yarakh d'accord ne day bëri si. Doudou pare woon na. Thiatou Yarakh tamit man jàpp naa ne mi ngi doon entraîné. dëgg la tëddul woon rek. dëgg la di nelaw bàyyi noonu. parce que athlète la. champion la. te xam na ne à tout moment war naa mën a am beneen combat sax bu dul Doudou Sané. mais su ma ñëwee ci en dehors place. waaw mënoon na am beneen combat sax bu dul Doudou Sané. dëgg la mais ñoom ñaar. waaw. bokkuñu ni ñuy bëri. bokkuñu ni ñuy bëri. déedéet. lan mooy différence bi. lan mooy différence bi. arbitre bu soufflé Doudou day jëli li mu moom. waaw parce que moo bu doole. moo gën a taxaw non Doudou loolu mooy fooram. arbitre bu soufflé day jëli li mu moom. day dox ci sa day wàcc ci ay tànkam. tegal la tableau. dox ci sa kaw. boo dóoree mu riposte boo dóoree mu dóor. boo bëree mu bëre. boo bëreewul mu bëre. te day bëre tànk. day bëre loxo. mais est-ce que arbitre soufflé mu dox ci kaw Thiatou Yarakh dina ko arrangé parce que Thiatou Yarakh bi classe bi doog a démarré ñëpp dañ ne woon Thiatou Yarakh du bokk. loo xam nga Thiatou Yarakh maa ngi doon wax sax Thiatou Yarakh luy fooram. mooy ci sa ay défaut la lay daal. waaw. Thiatou Yarakh buy bëreeg yow day mel ni ku la ragal. Thiatou Yarakh buy bëreeg yow da lay woo ci lang gi. day dem ak yow ci côté saako yi. xam nga moom dafa yeewu. Thiatou Yoff mi ngi noonu. waaw bu ngeen weccee ku boo dóoree mu dóor boo jàppee bu jekkul day génn saako yi. effectivement dem lijjanti ko ñaar. noonu lay bëree. mais combat bi mën na cee am dara. ci kaw bu ñu weccoo ay coup bu nangoo weccoo ay coup ak Doudou Sané. mais am nga yaakaar tey Thiatou Yarakh taxaw ne day bëre Fass Kora. caat du bëre du taxaw xeex ak Doudou Sané. bu bëre ba aussi am nga ci yaakaar. non bëre ba tamit caat li mu doon bëre loolu lay bëre ba léegi. bëre lang lay bëre. ca wetu saako yi lay bëree. bu jekkul day génn saako yi. boo defee erreur mu exploité ko daan. te daal mën nañoo gis combat ba nga xamante ne. combat bu neex lay doon. combat bu am ambiance lay doon parce que Doudou bu duggee ci làmb beneen Doudou lay doon. beneen nit lay doon. waaw ambiance lay def ba ni làmb jiy jeexee. Thiatou Yarakh tamit nekk ci performance ba nga xamante ni Yarakh yëpp dañoo nekk ci gannaawam. wallaay dëgg la. Yarakh yëpp nekk ci gannaawam. Wës Jàmbaar nekk fa. yi nga xamante ne bii moom Moussa Ndoye nekk fa yeneen champion yi nga xamante ne bii. Ama bu Yarakh nekk fa. loo sóod. amatul droit def erreur ci làmb moom Thiatou Yarakh. wallaay dëgg la ñu bëri jàppoon na nag du bëri si. mais yàlla dogal na dina bëri si. kon mën nañoo gis combat ba nga xamante ne bii. Prince Diokel l'expérience face à la jeunesse.
Prince. xam nga wax dégg da caa neex. waaw waaw xale mooy bëre ak ki nga xamante ne bii mooy mag. mais est-ce que mag moom. mais mag mi bàyyiwul boppam. mais mag la ma nga xamante ne bii day stoppé ay xale. mag la ma nga xamante ne bii day freiné ay xale. dafa bëgg ñëwaat. te booy xool gannaaw ga ya nekk ca gannaawam jaral na le caati Jokal am ndam da leen di jaral lu ne. su ma la nee Kéba Kanté gi ci gannaawam. Kéba Kanté wax te jar Kéba pour Jokal am ndam. dafa homme de défi la. homme de défi Kéba Kanté xam nga man homme de gagneur la ndax da ngay wax point bu am solo bu am bu sensible. parce que Kéba li muy posé ci mystiku Jokal dafa am doole. yeneen i mbër. Jokal dafa doole boo xoolee Kéba. Jokal Boucher. ba mu tëj jógee. waaw Jokal ak combat bi mu weesu. waaw daf ko yóbbu ci Body Max. Body Max c'est un préparateur physique. di préparer champion yu bëree bëri. seq leen ko ci digg bi rek waaw. muy préparer champion yu bëree bëri. waaw ñu yóbbul ko Jokal. waaw Jokal préparé combat mu diggam ak Madji waaw. Sénégal gi yëpp adduna bi yëpp faral Madji. waaw mais mu am mindset boo xam ne ñoo jàkkaarloo ko bëri am ci moom ndam. walaay dëgg la mais loo ci mën di dégg. saa lu mu la wax moom c'est l'expérience. face à la jeunesse waaye tamit ndaw mi nga xam te dafa nekk ci yoon muy presse njoolu ginnaaw raay gi lu ngeen may wax ci moom Mbaye Babacar. parce que révélation la ah. tàmbalaayam saa béy la. bëgg na kaar bañ na kaar. barke alxuraan. ndeysaan soo ko séenee muy ñëw doo laajte anam. wallaay dëgg la da nga naan ñu ne am na dayo. dayo ba. te presse. dafa am charisme. personnalité. loolu ma gën a marqué parce que man. je vois le caractère qui est en Jacob Baldé. bu nekk ci presse. très sérieux aussi. waxam bariwul. su ñëwee li lamb laaj daf koy def. li mu war a def lay def. ki mu war a jox cër mu jox la cër. gëm ni moom ay performance am moo ko mën a yóbbu ci kanam. mais Mbaye soo xoolee mbooloo mi topp ci ginnaaw sax moom du communiquer mbooloo mi moo topp sama ginnaaw. Mbaye Babacar ak Badou. gis nga xam-xam. nit boo ko amee Badou déglu li may wax fii dama bëgg nga bàyyi ci xel. xam-xam boo ko amee deewaale ko ak moom partage ko ak doomu aadama yi boo deewee da nga koy laaj suñu borom. dëgg la man parfois dama naan ñi war a wax ci micro ak ci làmb nañ leen jox ñu war a ñu wax. am na ñu bari nekk ci ginnaaw war a wax te gisaguñ leen te tàllaguñ leen micro yi. parfois ci Modou Mbaye rek de récif laay gis mu ñëw waxtaan ak yéen ngeen génnee xam-xam. pourquoi pas ñuy organiser de temps en temps semaine bu nekk xool benn Badou benn Mbaye Babacar benn Babacar wala benn kenn non billahi wallahi def benn plateau 30 minutes de temps ñu teg ay combat yoo xam te ni technique la laaj ngeen décortiquer ñu xool Sénégal day tukki. non bu dul loolu sax dama gis ne que comme ci cadre lamb la lutte de manière générale ñu jël pàcc par pàcc koñ par koñ parce que li ñu war a wax ci lamb bari na parce que ñun suñu cadre liggéey bi loolu ñun ñu ciy raam ñun mbëggeel lañ ciy demee yaa ngi dañuy sonn ku ci mel ni soxna Jaara mi suñu jigéen la ñun ñëpp chaque jour que ñooy fee laaj kii saa suñu def nii di dem ñibbi saison bi léegi mu tëj def ci code man yéen laay wax Mbaye Babacar parce que damay bëgg tey jii à chaque fois rek ñu xool nuñ koy doole barki alxuraan du dara de wallaahi fi muy waxee mu def ci code dégg naa ko parce que saison bi léegi mu tëj am na lu ñu doon naf ñoo ngi ci du dara de parce que ñëpp bu ñu xamee fi nga jëm doo yegg bilaay doo yegg mais te loo programmé boo pour def ko boo yeexee barke alxuraan bu amee fuite rek saison bi léegi mu tëj noonu fenn laay waxee man du ma wax si lu ñu war a naf si lu ñu war a def mais lenn laay wax pour ñu jàppalante dëgg la tey benn jaara mi ngi yore Ndrep TV dëgg la xam nañ ko ci lamb yàgg naa sonn ci lamb wallaay dëgg la tey benn jara prod events mu ñëw ibbi chaîne bu bees benn Ousseynou la production ñëw benn Badou 100% ñëw ànd ak moo Mbaye Babacar xam ne moom moo nekk ci ginnaaw ñëpp a xaraw léegi nag mais saa yi benn Ndrep TV su ñëwee bees ñun xool Ndrep TV kat am na tant d'abonnés mais ñun ñëpp ñu dolli ko nañ waxtaan waaw ne comment on peut faire waaw ku si nekk nga def sa plateau lii ne kat di war nañ ko defar bannière boo xam ne ni tey semaine bii nii nañ ko dooleel mu am au moins 20 000 abonnés 50 000 abonnés ba pare baax xam nga loolu noonu mooy jàppale nit ki comprendre nga léegi buñ defee xajul fii ah xajul fi Badou Mbaye Babacar wax loolu barke la loolu garaaw lay wax technique ah c'est trop technique idée yi ñu war a exploiter la mais day am parce que ni ma koy waxee Mbaye cigarette sax lañu dañu mayante di mégo wallaahi day am bi tax xatee mbokkam daw faraa koy wax mu ne bi tax xatee mbokkam ñi nga xamante ne bi ñun ñoo sekki micro yi ñun ñooy ay mbokk mën naa ne jara li muy dund ak Mbaye Babacar li temps bi muy passé ak Mbaye Babacar est-ce que dina ko passé man jaara temps bi muy passé ak Mbaye Babacar bi muy passé ak presse bi est-ce que dina ko passé ak famille kon ñun ñi nga xamante ne bi ñun ñooy presse bi ñun ñoo bokk benn
wallaay dëgg barke alxuraan ñun gën a jàppalante waaw mais loolu bu saison bi tëjee Mbaye Babacar man dama leen di jox rendez-vous saison bi tëj parce que am na lu ñu nasoon wax naa ko ñoo ngi ci ñu ngi jokkoo ak le président CNG Bira Sène ak Modou Mbaye 2STV moom mooy coordonné loolu saison bi la ñu xaar mu tëleeg ñu coordonné nag mais jaajëfal naa la parce que wax mais il faut ma laaj ci Baye Mandiaye jeex jàmm Baye Mandiaye bu Guédiawaye yi combat jënd la Baye Mandiaye jeex jàmm combat boobu combat jënd la nee naa la ku bëgg a gis tàkk-tàkk bu bari ku bëgg a gis tàkk-tàkk bu bari waaw il faut nga bàyyi xel ci boobu combat mun na nekk combat buy dàq grand combat bi sax parce que ñoom ñaar dañoo xaw a tolloo laf bu sut di am jeex jàmm moo xaw a tuuti mais bariwul jeex jàmm te ñoom ñaar ay bërekat lañu jeex jàmm ndeyjoor lay teg Baye Mandiaye di teg tànku càmmoñ fausse garde ak garde normal parce que ku nekk sa loxo bi nekk sa ginnaaw moom ngay mën a toucher sa adversaire te ñoom ñaar attention mbër ma di xeex ñu daw war la te Baye Mandiaye sortie yu baax la def mbër dem naa contact am gis ko muy bëri ay caatu waalo di bëri ndaanaan ci biir écurie waalo di def performance yu am solo kërë ma fekk ko biir écurie muy jàppante ak ay boy Dakar di bëri ñi nga xam ne ni tey saa yi ñoo ni ci écurie ba mais xoolal xale dañoo bëgg lamb ci te li ma si jaaxal mooy waa ñaari tali waa Guédiawaye waa ñaari tali ñu ngi woo waa Guédiawaye pour ñu mayaa nga lamb ji du lamb kese nañ leen teg xam nga léegi challenge yéen ci lamb xam nga dafa nekk loo xam ne lu am solo la mais xale yi dañoo bëgg lamb te tey ku ñëw fii wax dëgg yàlla di nga xam ne vraiment Gaston Production mën na événement te nag dañuy ñaan tey xam nga combat bi tey dafa am lamb yoo xam ne ni dañ ko bàyyi xel diggante bi Sané Thiam Yaraax sax wax na ko sànq au début lamb ju bëri ndëgg sërëx mais est-ce que dina neex nitu lamb amul nitu lamb bu ci mën a pronostiquer su bëre amee dina mais est-ce que waaw taxaw dëggal lu tax ma taxaw ma ne est-ce que dina neex point d'interrogation xam nga est-ce que dina waaw su ñëwee bëri bëri nag dañ ñu Caatu Yaraax mën na ñëw ak leneen mais su ñëwee bëri mën na neex Caatu Yaraax su ñëwee dëggal boppam mais tey jii nii du ma daanu tey nga gis lamb ju doy waar parce que xam nga sàcc la c'est un voleur waaw day yoxu sa kenn du ko yëg loo ko dàq sa tool bul tëdd day ñëw ndox mu sedd bu daal seen waxtaan bi neex na alxuraan dafa doy waar waxtaan bi neex na moo tax nag nañ koy bàyyi xel di gën a ñaanal makan nekk macha allah ndaxte tey macha allah ñu bu jëwul possible mu réer mais gars yi man dama bëgg am na ñaari waajur loolu fa xam nga fa tax mooy may ñëw fa waaw xoolal makan bu mu ñëwee ci làmb lu ba tey dëgg la day am ay coow man je n'ai pas frawse kenn joxuma sama dépense mais damay wax li nga xam ne moom laa gis à chaque fois rek affaire de lu mu métti xoolal day mujjee baax day mujjee nice loolu nag ñaari waajur moo koy def te nag di wax waa làmb xam nga donte làmb comme ni nga gars yi di waxee entre parenthèses affaire de ceddo la mais business la léegi nag gis nga business bi xoolal na rafet la concurrence elle doit être saine surtout loolu gaa ñi bàyyi di yàqante parce que tey gis nga da ngay waxante lu ñaaw bu subaa ngeen bëgg mun naay saan yooyu mun na ñàkk image yi dafay des mais dunul de Mbaye Babacar yow xam nga muy image des est-ce que dinañ ñëw tey tax dem di tàllali ji micro boo xam ne ne tey saa yi day dem wax ji ay safaan si duñ ko def kon nag ñun ñoo mën a defar ñoom macha allah am na solo mais yéen ñaar li ñu def nii bu combat bi jeexee bu combat jeexee dañ koy analyser dañuy am temps mën a yéen dañuy defaat beneen amul benn indiwaat dimanche yàlla dolli jàmm kontaan naa ci yéen aca bég nañ jaajëf mon frère